Serigne Bassirou Sarr Serigne Bassirou Sarr mi ngi feeñ jamono ci atum 1923 ci dëkk bii di Thiès bi mu feeñee jamono moom Serigne Bassirou Sarr ci bëccëgu ñaari fan ci mois de janvier ci atum 1923 ci dëkk boobu di Thiès di doomu Cheikh Serigne Sarr ak ku ñuy wax soxna Seynabou Diop waaye moom Serigne Bassirou Sarr amul kenn nag kum bokkal kii di soxna Seynabou Diop kon benn doom la ci soxna Seynabou Diop mi ak kii di Cheikh Serigne Sarr Cheikh Serigne Sarr nag doomu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ itam bokk nag ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim doomam ji nag di Serigne Bassirou Sarr ginnaaw bu mu feeñee jamono ci atum 1923 ci dëkk boobu nag di Thiès waajuram wa Cheikh Serigne Sarr doomu ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim nag la ko tudde di Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké ibnu Serigne Touba Cheikhul Khadim Serigne Bassirou Sarr nag bokk nag ci turandooy Serigne Bassirou Mbacké yi moom Serigne Bassirou Sarr nag bi matee dal alxuraanul karim waajuram wa Cheikh Serigne Sarr Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ibnu ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim nag la ko jébbaloon ci tundoo di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké nag moo ko dalal alxuraanul karim boole koog doomam ja Serigne Alioune Mbacké ñu jàngandoo lii di alxuraanul karim ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké nag waajuram wa Cheikh Serigne Sarr yóbbu na ko itam nag ci dëkk bii nag di Lougaloo ci jàngalekatu alxuraan ba fa nekkoon nag di Serigne Mbaye ginnaaw bu mu nekkee ci Lougaloo moom Serigne Bassirou Sarr mi nekkandoo na fa ak ñaari doomi maam Cheikh Mbaye di kii di El Hadji Serigne Sam Mbaye ak kii di El Hadji Djili Mbaye ginnaaw Lougaloo nag waajuram wa Cheikh Serigne Sarr yóbbu na ko itam nag ci dëkk bii nag di Thialène ci ku ñuy wax maam Kabbu Thiaw mii nag doomu Serigne Mor Galaay Thiaw la bu Thialène def na fa itam ab diir nag moom doomu Cheikh Serigne Sarr bii di Serigne Bassirou Sarr ginnaaw foofu nag lañ ko jébbal turandoom wa Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ibnu Serigne Touba Cheikhul Khadim kii di Serigne Bassirou Sarr nag di doomu Cheikh Serigne Sarr ci ñii nag la jaar ci wàllum njàng ginnaaw bu mu ñibbisee ci loxoy waajuram nag yàggu ca waajuram nag turandoom Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ibnu ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim nag la ko jébbaloon ba tax na mook turandoom Cheikh Mamadou Bassir Mbacké def nañ nag diir bu yàgg nekkoon na sax chauffeurub Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ibnu ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim mu wéy nag nekk ak turandoom Cheikh Mamadou Bassir ba nim génnee àdduna ci atum 1966 ginnaaw Cheikh Mamadou Bassir nag ci atum 1966 bi mu génnee àdduna moom Serigne Bassirou Sarr mi nag daa del si waat ci loxoy waajuram Cheikh Serigne Sarr nekk itam nag di tarbiya waajuram ba tax na itam nag waajuram defloo na ko nag lu takku nag ci wàllu liggéey ndax yoonu murit gépp nag ñoo amoon yaakaar nag ci doomu Cheikh Serigne Sarr bi di sëtub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bi ba tax na loolu itam teel na koo wane ginnaaw bu mu feeñee jamono bi mu nekkee ci loxoy waajuram Cheikh Serigne Sarr nag bindoon na ko ab lettre nag di ko wax ne nag dafa bëgg nag mu wutal ko billet boo xam ne ni dana ko mën a jële Thiès nag indi ko nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba wala billet bu ko jëlee muux indi ko nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ngir mu waajal nag lii di màggal gi ndaw la Cheikh Serigne Sarr yabaloon nag ngir mu ñëw seet si Serigne Bassirou Sarr jaamu ko baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir di ko wax ne sa waajur wa nag lii la sàkku dafa tombe woon ak yeneen ndaw nag jóge nag ci Serigne Bassirou Sarr jaamu ko baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir delsiwaat nag ci waajuram woowu nag di Cheikh Serigne Sarr di ko jox si nag ay addiya ginnaaw nag bu addiya ya ñëwee Cheikh Serigne Sarr nag bindoon na lettre doomam jooju nag di Cheikh Bassirou di ko xamal ne lii nga def de jortoon naa ne sax sa xel xalaatu ko muy nga toog bam yàgg nga jox ma ay addiya waaye na la leer na bég naa ci yow sant naa la gërëm naa la ndax yaakaar jama amoon ci yow kat ba na gën a yàkkeekuwul te day wéy nag di yokku maa ngi wéy nag di la dénk nag njaboot gi nga xam ne ni mooy sama njabootuk bopp gi ndax am gu ma am yaakaar ci yow mii waxtu tisbaar nag laa jot nag lii di xaalis bi ma yónnee woon daal lay bind nag lii di lettre waaye maa ngi sàkku nag ci yow nga nuyul ma ginnaaw boo jotee lettre bi sa waajur wa soxna Seynabou Diop ak taalibe yi nekk foofu ak mbooleem waa kër gi ñépp te di leen wax ne nag le 6 nag ci weer wi nag danaa ñëw màggal si ñu teewlu lettre bi Cheikh Serigne Sarr bindoon doomam ja Cheikh Bassirou Sarr ginnaaw nag bu mu doon sàkku nag ci doomam jooju nag mu wutal ko ay place nag ci diggante muux Touba wala Thiès Touba ngir mu mën a màggal si ndaw lam yónni woon nag ci Cheikh Bassirou Sarr ngir mu wax ko loolu te Cheikh Bassirou Sarr nag yónni waat ay ndaw nag ngir ñu jox si waajuram wow addiya lettre bi waajuram bindoon na ngir nag di sant nag Cheikh Bassirou Sarr ci jëf jooju mu def nag ngir di ko ca sant ak gërëm ñu teewlu ko fa ilal ibnu Bassirou Sarr salaamun salimun la salaama fawqahum amma ba'du waaytu rasulaka wa barawataka wa hadiyataka wa asturuka xaayata sukri maa ilaamika bi anni radatu ilayka jawaban fi saalika al yawmi wa fil barawati wa wadaa'i wa hawaa'iji wa salaam sababas gërëm la sax moo waral sama yaakaar dolli ko ci yow ba tax na sax maa ngi la cay dénk njaboot gi gépp góor ak jigéen ngir am naa bànneex ci ndaw li ngir xam mu wax ne say xalaat
àgg na foofee yàlla na sunu borom defal ngay mag tey mag mu barkeel yàlla na sunu yaakaar àgg ci yow amin dana àgg sax nekk góor jóob ba mu fi bàyyi ko ak tey war naa mat 21 jours dama ko waxan sax ne ko na la wax yow Bassirou Sarr su weeru teroo na nga ñëw Thiès wutal si ma permis réquisition place aller retour wala permis mux Touba waaye léegi maa ngi bëgg a dikk Thiès ñaari fan ci weer wi waxtu tusbaar laa jot sa leetar ma dal di lay tontu fa saasa ba ma daataa julli tusbaar jot naa xaalis ba na nga ko bëggee maa ngi lay sant rek nuyul ma soxna Seynabou Diop ak sa waa kër ak taalibe yi yëpp nañ fonk màggal ga bu baax man danaa xëy altine ja le 6 ci weer wi. ginnaaw lettre bu am solo boobu te waajuram bindoon ko Cheikh Bassirou Sarr di ko ci sant ak gërëm waajuram Cheikh Serigne Sarr mi ngi génn àdduna ci atum 1975 laataa muy génn àdduna nag bindoon na lettre doom jooju nag di Serigne Bassirou Sarr jaamu ko baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim di ko dénk nag njabootu boppam gi di ko wax ne itam nag njaboot gépp itam nag yow rek laa am yaakaar nag sama ginnaaw ngir nga sàmmal ma leen te maa ngi koy sàkku nag ci lettre bi waaye nag su boobaa itam na nga sax nag ci njàngaleem ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim sax itam ci liggéey bu mu santaane ngir nga mën a yor itam lii di njaboot gi ñu teewlu lettre ndénkaan bi Cheikh Serigne Sarr defoon ci doomam ji di Cheikh Bassirou Sarr laataa muy génn àdduna ci 1975 ngir di ko dénk njaboot gi ginnaawam ñu teewlu lettre bi min xaadimi xayni rahmati al ansari aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amma baxdu fa ayuha al ibnu al mardiyu Bassirou Sarr salaamun salimun la salaama fawqahu awlu xawli fa sakkar xawla seyxina al makkiyu adxaltu nafsi wa jamia ahli fi jaybi afdali lwara fi lfadli fa hakaza al amru suma baxda salika asalullaha an takuna kabiran mubarakan wa baxda salika ila bika bi anni qad qabiltu hadiyatakuma kama tuhibu wa tarda fa jasaka allahu anna xayran wa kufita dayra wa aydan wa amma haqiqatu muradi an takuna xalifan li jaddika wa tuhiitu barakatahu wa toola umrihi wala aqdiru an aktuba ma fi qalbi is wa salika ma qad sabaqa hindi awalan hal fahlam bi anni rajawtuka bahdi jiddan fi hiyaali wal hiyaalu kulluhum hiyaaluka is wa amma fi yaddi bi yaddika fa alayka bi taqwa allahi al-azim wa bi xidmati qadim rasulu sallallahu alayhi wa sallama ma wajaba wasiyati hadha ma alimtu nafsi bi anna sanatin aw ay sahrin aw ay yawmin jalli wal ana kuntu kabiran usika bil hiyaali turran fal yaqis ma lam yuqal yaari sama yaakaar sama gannaaw ci njaboot gi gépp wal an aqaafu dunya jiddan alkaatibu xubaydu rabbihi saahibu haynu rahmati xidmatan lettre boobu nag la ko waajuram Cheikh Serigne Sarr bindoon ci laataa muy génn àdduna ci atum 1975 nag di ko dénk njaboot gi ngir di ko wax ne sama yaakaar gépp nag mi ngi ci yow ngir nga sàmmal ma sama njaboot gi ginnaaw bu waajuram génne àdduna nag mu toog toogaayu waajuram nekk xalifa bu waajuram ba nim génne àdduna ci atum 2009 moom Serigne Bassirou Sarr muy fanweeri at ak ñeent nag yum toog toogaayu waajuram sàmm njaboot gi ndax ndénkaan lool kat la ko waajuram wi bàyyee loon mu nekk nag ko am relation ak njabootu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim moom Serigne Bassirou Sarr moom Serigne Bassirou Sarr moomu way na ay way nag kii di Serigne Touba Seexul Xaddim di Xaadim Rasul way yooyu mu def nag ci ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim nag mi ngi ko jëme nag ci di tàgg nag ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ci may yi nga xam ne nii may na ko mbooleem murid yi ñu teewlu way yi Serigne Bassirou Sarr jaamu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim def nag ci jàmbaari lislaam jooju di Xaadim Rasul alhamdulillahi ma sant Bamba moom kiy defar ku bon di baaxal Bamba mbégum murid yi mboole seen Cheikh Bamba moo fiy defar di def te kenn du Bamba may leneen la yàlla fab tofal ko Cheikh Bamba may liggéey ba mu gërëm ko Cheikh Bamba laa fi gis mayam ya doy ma ku gis leneen ne wax waxoolu nax ma man sant naa te sant yàlla mbër ma mi nu xamal Cheikh Bamba Mbàkke neex ma yàllaa ne woon Cheikh Bamba Fall loo soxlaa ndax yaa liggéey samay fay ma fay laa moo tax ku Bamba fay na xoomal kóolu ku mu fayul nga rëccu daal di jéelu ku bëgg a xam na gaaw yi siiti mbër ma Cheikh Bamba ndax ma yor mbiram ma moo nu teree defi samaan jiwaalo moo nu teree def nawetaan bay maalo defar na waa Saalum defar waa penku defar na seen gannaaw defar lu fenku ilay qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini jihaari Bamba laaj ko moom yéefar yi doon nañu seet na Bamba mel ci mbër yi laajal tubaab yi dellu laaj waa Sénégal dootuñu laal Cheikh Bamba mii ni man rijaal ahlu badrin dañoo dikkoon ngir bëgg a far giirug français mboole seen Bamba defar Cheikh Bamba xam lu yàlla tax mu def ko ne du français du keneen mu neex ko billahi Mbàkke yaa gore yaa wóolu soo doon keneen ku wute ngir ñu wóolu ahasana allahu min al français te boole nag Cheikh Bamba gën ji naa si Bamba musal sëriñ si woon ci yoon yi dellu musal sëriñ si tey ci mbir yi askay wallaay Sidi Bamba daan nga kenn du fi yow ba woon ba tey yaay ngaa kaa daleel nga Ndar ba dem France ngir laahi dellu si Tuubaa wóor na leen billaahi daane nga Ndar daane Ndakaarook sowu daane ña daa xajee ka seeti sowu Tuubaa di Makka wóor na gaa yi Bamba ku dem ba Makka gis fa Cheikh Bamba xanaa gisoo mbindam fa ñuy siyaare ku dem fa Makka laal ko Bamba waare nan dellu ñaan nga may nu ay maqaama fegal nu ay mbugal bi sub xiyaama buñ fa dajeeg luñ fa ragal aku mbugal nan fa dajeeg sutura ak ku nuy tenar yow la nu yaakaar tey ci fii ak fa nu jëm buñ fa soree nan fa jeyee yow luñ fa xam buñ
ñu nu laaj bu ñu gis bu ñu nu seet Seex Bamba yaanu doy ëllëg yaa jara seet ku la fa xam du fa ragal ko fa dajeel deefu ko laaj du gis mbugal yow lan fa xam yow lan fa xam yow lan fa gis bi sukk rek yaa mata xam yaa mata ku la fa gis du gis leneen lu dul la gën ku mën a gis la fa mooy la gën ci nun suñuy njaboot suñuy soppeek suñuy xamee suñ fa dajee yow la nu xam yaa nuy xamee fàggul ndam fàggul nu ay teraanga yamal xiyaam yiraan nu ci yaraanga taxawlul bas tafar ko ñaan mu may la bu Bamba may nga ñeete yàlla may la basiru mooy tur moo bas moom jaara moo sopp Sidi Bamba mook lan saara amina yaa rabbi bi xurmati nabi wa xurmati alqadimi xaadimu nabi ginnaaw way yooyu nag mu def ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim moom sëriñ Basiiru Saar bi sëriñ Touba Seexul Xadim génnee àdduna ci atum 1927 sëriñ Basiiru Saar itam amoon na ci bagaasi ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim muy am mbubb mu tudde ab jàllaabi ku dem ci njaboot gi daa gis sa jàllaabi ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim boo xam ne ni sëriñ Basiiru Saar jaamu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim moo ko amee ci bagaasi sëriñ bu mag bi digganteem ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ibnu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ko amoon kóllëre la ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ndax bi mu matee dal lii di alxuraanul karim waajuram maam Cheikh Serigne Sarr Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke la ko jébbaloon ci tundoo di ba tax na Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moo ko dalal lii di alxuraanul karim moom Serigne Bassirou Sarr Cheikh Mamadou Moustapha itam faboon na doomam jébbal ko di soxna Maymunatu Mbacke bintu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ba tax na itam mook Cheikh Mamadou Fadal Mbacke itam jaar nañ fa bare bari ndax waajuram di maam Cheikh Serigne Sarr ku Cheikh Mamadou Fadal Mbacke fonkoon la ba tax na itam jaar nañ fu bare bari mook Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ibnu Xaadim Rasul dafa am bis taalibépp Cheikh Serigne Sarr nekkoon waajuru Serigne Bassirou Sarr génn àdduna di ku ñuy wax Mbacke Touré moom ginnaaw bu mu génnee àdduna te Serigne Bassirou Sarr yëgal ko waajuram wa Cheikh Serigne Sarr ci dëkk boobu mu nekkoon di jaxaaw Cheikh Serigne Sarr dafa yónni waat Serigne Bassirou Sarr di ko wax ne su demee mu wax Cheikh Mamadou Fadal Mbacke di ko wax ne Mbacke Touré mii de sama taalibe la te ku ma gërëm la te moom rek laa ci yaakaar ginnaaw bu Serigne Bassirou Sarr ñëwee nag ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ba wax ko wax jooju ko waajuram wax di Cheikh Serigne Sarr Cheikh Mamadou Fadal Mbacke yónni woon na Serigne Bassirou Sarr di ko xamal ne na nga ko gunge nag ba ca armeer ya te soo demee nga wax suñ boroom ne ko nag Mbacke Touré mii bu mu ko laaj dara ginnaaw bu Cheikh Bassirou Sarr fa séenee jëfee ndigalul Cheikh Mamadou Fadal boobu Cheikh Mamadou Fadal itam woowaatoon na ko di ko wax ne bàyyil sax ma rafaatale la ko ba bu ëllëgee soo ma gisul sa bépp taalibe bu génn àdduna itam nga mën a doxalee ak moom nii kon mook Cheikh Mamadou Fadal Mbacke jaar nañ fu bari ndax jëf jooju ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacke rafaatale nag du lu tuuti ginnaaw Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ibnu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xadim ginnaaw bu mu noppee am njàng Cheikh Mamadou Bassir nag lañ ko jébbaloon te waajuram wa maam Cheikh Serigne Sarr itam Cheikh Mamadou Bassir itam la ko tuddee nekkoon na itam sëfoorub Serigne Bassirou Mbacke ibnu Serigne Touba Seexul Xadim ba tax na itam nekkoon na itam nag ci loxoy Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ba ni Cheikh Mamadou Bassir Mbacke génnee àdduna moom Serigne Bassirou Sarr njabootu Cheikh Mamadou Bassir itam ñu ci bari tudde na leen doom ñu mën caa ràññee Serigne Abdoul Hakim Mbacke moom Cheikh Mamadou Bassir Serigne Bassirou Sarr itam tudde na ko doom ndax Serigne Abdoul Hakim Sarr mi ngi fi te Cheikh Abdoul Hakim moom Cheikh Mamadou Bassir la ko tuddee ba tey nekkin googu mu nekkoon ci Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba Cheikhul Khadim waxoon naa leen na nekkoon na chauffeurub Cheikh Mamadou Bassir ba tax na itam amoon na permis international ci atum 1945 lii di diplôme nekk ni itam amoon na ko loolu itam tax na nag moom Serigne Bassirou Sarr jaamu ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim nekkoon itam ku xarañ ci wàllu oto loolu itam feeñ na ci ak njabootam jamono ji ñoom itam nag ñu xarañ nañ ci wàllu oto ndax seen barkeb waajur wa moo tuuru ci seen kaw Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke lu bare itam ci liggéeyub Cheikh Mamadou Bassir Sarr mi Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke la jamonoonteel ba tax na mook Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke jaar nañ fu bare bari kii di Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke itam liggéey loona nag kii di Serigne Bassirou Sarr itam lu bare bari ñu mën cee ràññee ay nu raxmati ginnaaw nag bu ko maamam ja di Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ gasalee ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim di teen bi Serigne Bassirou Sarr itam nag moo ko def nag lii di ab forage di forage yu ay nu raxmati ci atum 1982 di ndigal lu ko Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke jébbaloon Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke itam moo ko sanc loo itam ab dëkk di Touba Xaddama nag mi ngi ci diggante Kaffrine ak Kaolack ci wetu dëkk bii nag di Kër Mbukki ci atum 1984 ba tey digganteem ak Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke quartier bu mag bii nag di Touba Lansar te njabootu Serigne Bassirou Sarr féete fa Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke itam moo ko jébbal ci atum 1987 ginnaaw liggéey loo yu am solo yooyu ko Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke liggéey loo moom Serigne Bassirou Sarr jaamu ko baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim tax na itam lu takkoo takku ci wàllu lettre itam kii di Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke itam bind na ko jëmm jooju ñu mën caa ràññee lu tollu juróom benn fukki lettre ndax man Abdourahmane gis naa lettre ya mi ngi ci benn doll bu ñu tënk te loolu
sax lenn la rek ci lettre yi nag yu njaboot yi dajalee ba tax na itam ci biir lettre yooyu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké ma ngi koy sant itam kii di sëriñ Bassirou Sarr ba egg na itam sax ba di ko gërëm ci wax ñu yéeme doomu xaadim rasul boobu defal ko sutub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ boobu ci biir juróom benn fukki lettre yooyu ak yu topp nag dañ leen ci indi nag lenn nag ci ay lettre yu doomu xaadim rasul bi bind sëriñ Bassirou Sarr jaamu ko baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim lettre bi ñu leen di indil nag ki di sëriñ Bassirou Sarr jaamu ko baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim moo fa bon ay addiya akub lettre jébbal ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké boole koog délégation bu yóbbu addiya ya ku ñuy wax sëriñ Adama Kend ak sëriñ Mouhamed Ndiaye nag ñoo jiite woon nag li di délégation sëriñ Bassirou Sarr boobu sëriñ Adama Kend nag moo yoroon addiya ya sëriñ Mouhamed Ndiaye nag moo yoroon nag lii di lettre ba ginnaaw buñ ko yitee ku baax ki sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké itam bindaatoon na lettre na kii di sëriñ Bassirou Sarr jaamu ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim di ko xamal ne addiya jot naa ca te gis naa itam nag lii di lettre ba waaye maa ngi lay sant bu baax nag di la gërëm ci addiya yi nga joxe ñu teewlu lettre bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yow sëriñ Bassirou Sarr maa ngi lay nuyu lu bari lool di la xamal ne sëriñ Adama Kend ak sëriñ Mouhamed Ndiaye ak ñi ànd ak ñoom sëriñ Adama Kend jox na ma limba sëriñ Mouhamed Ndiaye jox na ma bataaxal ba jàng naa ko walakin aqbal wala taqaf innaka min allaminina laa taqaf wala tahsan inna munajjooka wa ahlaka wassalaamu aleykum wa rahmatullahi awalan wa axiran bi xat yeddi Abdoul Ahad al Mbakki fi Touba. ginnaaw lettre boobu itam kii di sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké itam bindaatoon na baneen lettre kii di sëriñ Bassirou Sarr jaamu ko baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim ci atum 1980 ci biir lettre boobu ginnaaw bu ko sëriñ Mouhamed Ndiaye moom sëriñ Bassirou Sarr yite kii di sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bindaatoon na lettre na kii di sëriñ Bassirou Sarr di ko xamal ne sa addiya di juróom fukki junni ak lettre ba kii di Mouhamed Ndiaye indil na ma ko waaye maa ngi lay sant bu baax nag te di la gërëm sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba tey mi ngi wax ci lettre bi kii di sëriñ Bassirou Sarr lu sa xel daloon itam na ko gën a dal lu sa njort rafetoon itam nag na ko gën a rafet ci gàttal daal dénk naa la ko baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim adduna ak alaxira wasalaam ñu teewlu lettre bi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bindoon sëriñ Bassirou Sarr ci atum 1980 ci addiya yu ko sëriñ Bassirou Sarr jébbaloon sëriñ Bassirou Sarr jasaaka salaamaaleykum wa rahmatullahi gannaaw nuyoo bi ak cant gi maa ngi lay xamal ne Mouhamed Ndiaye ñëw na fi jox na ma bataaxal ba ak juróom fukki junni ya jërëjëf sant naa la gërëm naa la lu sa xel daloon na fu gën a dal lu sa njortu rafetoon na dolli ko dénk naa la borom Touba saahiran wa baatinan wasalaam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadim wa sallam. ginnaaw lettre boobu itam ba tey kii di sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bindaatoon na lettre sëriñ Bassirou Sarr ci atum 1987 ginnaaw bu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké nuyoo ci lettre ba noppi mi ngi wax nag yéen waa njabootu sëriñ Bassirou Sarr jasaaka moo xam góor ak jigéen maa ngi leen di nuyu di leen sant te di leen gërëm lu bari lool seen taxawaay nag ak seen pëstéef ci wàllu taalibe gii ñu bokk nag yéen taalibey sëriñ Bassirou Sarr yi nag maa ngi leen di xamal ne sëriñ Bassirou Sarr indi na fi ay addiya yu toll ci ñetti millions ak fanweeri junni jërë ngeen jëfati yàlla ngeen ko fi yàgg indi yàgg ñu fee fekk ci saa su ne ci weer wu ne ci at mu ne ngeen koy gën a man yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla aar yàlla na yàlla nangu seenub liggéey ci barkeb xaadim rasuul ñu teewlu lettre bi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bindoon kii di sëriñ Bassirou Sarr ci addiya yu mu ko joxoon mu tolloon ci ñetti millions ak fanweeri junni ci atum 1987 di ko sant di ko gërëm an qis hiyaali min ad-dalaali wa bil alaali qallis saraayi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen waa kër Cheikh Mouhamadul Bassirou Sarr jasaaka rijaalan wa nisaan maa ngi leen di nuyu lu bari lool di leen sant lu bari lool di leen gërëm lu bari lool ci seen pëstéef ak seen taxawaay yu rafet ci wàlluk taaliba gi di leen xamal ne Cheikh Mouhamadul Bassirou Sarr andi na fi ñetti millions ak fanweeri junni 3,150,000 jërë ngeen jëfati yàlla ngeen ko fi yàgg xandi te yàggunu fee fekk te saa su ne ak bis bu ne ak weer wu ne ak xaat mu ne ngeen di ko fi gën a man yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla taxawu yàlla na yàlla barkeelal seeni liggéey sallamakumullah wa xannamakum bi xurmati Seex Xadim alayhi ridwanullahi albaaxi alqadim asalaamaaleykum kullikum wa rahmatullahi wa barakatuh Cheikh Abdou Lahad al Mbakki ba tey sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bindaatoon na beneen lettre sëriñ Bassirou Sarr ginnaaw bu mu ko nuyoo ca lettre ba moom sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi ngi xamal sëriñ Bassirou Sarr di ko wax ne yow sëriñ Bassirou Sarr jaamu ko baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim la nga ma yónnee woon te joxoon ko Mouhamed Ndiaye jot naa ci ngir koor gi muy fanweeri bërigëy suukar ak ñetti bërigëy tàndarma jërëjëfati ñu teewlu addiyey suukar ak tàndarma ju sëriñ Bassirou Sarr jébbaloon sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké te sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bindaatoon ko lettre doon ko xamal ne ko ne jot naa ca asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yow sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Touba nuyu naa la sant naa la gërëm naa la maa ngi lay xamal ne Mouhamed Ndiaye jox na ma la nga ko yónni woon ci man ngir koor gi muy fanweeri bërigëy suukar ak ñetti bërigëy tàndarma jërëjëfati waxlam bi annaka indi suuridan abadan wa saakari xukka fi dunya wa uxraaka wa dumaa la siddiqi wal ixlaasi mujtahidan fi shirri wal jahri kay tunnu masaayaka Cheikhul Abdou Lahad al Mbakki wasalaam ba tey lettre bi
bii sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke moo ko bindaatoon sëriñ Bassirou Sarr ci atum 1986 ci ay addiye yu ko sëriñ Bassirou Sarr yónnee woon jaarale ko ci sëriñ Sang Sarr ginnaaw bu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke jotee addiye ya bindaatoon na lettre na kii di sëriñ Bassirou Sarr di ko xamal ne sang jox na ma nag lii di addiye ya muy juróom fukki junni yu teg ñeenti junni ak nag lii di ay yére jërëjëfati yàlla nga ko yàgga man digal naa la nag nga dalal sa xel ndax looy tiit ak looy xalaat du egsi laqees na la nag ci ginnaaw koo xam ne nii mane na kanam mane na ginnaaw di xaadim rasuul jërëjëfati sëriñ Bassirou Sarr ñu teewlu lettre bu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke bindaatoon sëriñ Bassirou Sarr ci addiye yu mu ko jébbaloon ci atum 1986. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow sëriñ Bassirou Sarr maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la ñaanal yàgg ko aji ci yow muy taalibe di doom di mbokk di xarit yàlla may leen jàmm ak salaam ak wér saahiran wa baatinan di la xamal ne sang ñëw na xandi na juróom fukki junni ak ñeenti junni ak yére ya jërëjëfati yàlla nga ko fi yàgg xandi taxaat mu dikkati nga di ko fi gën a man barakat seyxina al xadim alayhi ridwanullahi bàyyi xadim digal naa la nga dalal sa xel te xam ne looy tiit ak looy xalaat da nga koy séen waaye du yegg insha allahu laqeef na la ci ginnaaw ak ka nga xam ne mane na kanam mane na gannaaw ñàkkati ñoo doon wax alhaaji mahmoud wax na ma ko am nga ca ndigal dana baax insha allahu Seexul Abdou Lahad Mbacke ba tey sëriñ Bassirou Sarr jaamu ko baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ci digganteem ak sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci 1989 ci mujj xilaaf ak sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke moom muy tim bindaatoon na lettre nag kii di sëriñ Bassirou Sarr ci bëccëgug le 7 mai ci atum 1989 lettre boobu nag weer ak fan rek lañ ci teg kii di sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke wuy ci suñu boroom lettre boobu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke bindoon sëriñ Bassirou Sarr maa ngi koy xamal ni ginnaaw bu mu ko nuyoo ba noppi mi ngi koy wax ne maa ngi lay sant te di la gërëm ci wàllu pëstéef ci sëriñ Touba Seexul Xadim mi ñu bokk maa ngi lay xamal ne itam gis naa Mouhamed Ndiaye ci addiye yooyu nga ko jox muy fanweeri bërigo yu suukar ak tàndarma ñetti bërigo yu teg ñaar fukki kilo ak 3 millions ci wàllu xaalis maa ngi lay ñaanal ci sëriñ Touba mi nga yaakaar lépp looy yaakaar nga raw loola te lépp looy ragal itam nga bañ koo séen maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal fu ma toll yàlla nañu suñu borom boole dimbali ñu teewlu lettre bi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke mujjee bind sëriñ Bassirou Sarr ci nekkinam ci atum 1989. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ Bassirou Sarr maa ngi lay nuyu lu bari lool te di la sant bu baax ci sa pëstéef ci wàllug sëriñ Touba mi nu yaakaar di la xamal ne gis naa Mouhamad Ndiaye mu jox ma suukar sa muy fanweeri bërigo ak tàndarma ñetti bërigo ak ñaar fukki kilo ak 3 millions lépp yegsi na maa ngi lay ñaanal yàlla ak sëriñ Touba mi tax ngay def nga raw lépp loo ragal te loo yóotu teg ca sa loxo yàkku la yaakaar maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm di la ñaanal fu ma toll yàlla boole nu dimbali saahiran wa baatinan wasalaam ubaydu rabbihi wa abdu sayxi lettre yooyu yëpp ngeen doon dégg nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke moo ko bindoon sëriñ Bassirou Sarr ci diggante nag bu ñu nekkoon ñoom ñaar ci ànd nag gu ñu ànd ngir ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim ba tax na itam kii di sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke bind na itam lu toll juróom benn fukki lettre kii di sëriñ Bassirou Sarr wala sax ëpp na ko waaye njaboot gi moom dajale nañ lu toll juróom benn fukki lettre def ko ci benn document ngir ku dem nag ñu wan la lettre yu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke bind seen waajur woowu di sëriñ Bassirou Sarr ngir pëstéef gu seen waajur woowu amoon ci yoon wi diggante sëriñ Bassirou Sarr ak kii di sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke itam nekkoon nañu itam ñu jaxasoo ba tax na kii di sëriñ Bassirou Sarr itam faboon na doomam itam jébbal ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke ngir mu dëkkoo ko muy ku ñuy wax soxna maam jaara Sarr ba tax na soxna maam jaara Sarr moom bintu sëriñ Bassirou Sarr am nag njaboot ak sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke muy ku ñuy wax sëriñ Xaadim Mbacke nuuru ak soxna jaaratullaahi Mbacke ñii ñëpp nag bintu lañ ak ibnu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke diggante sëriñ Bassirou Sarr ak kii di sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke diggante itam la woon bu yaatoo yaatu ba tax na kii di sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke gërëm na itam bu baax a baax kii di sëriñ Bassirou Sarr sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir moom bindoon na lettre nag kii di sëriñ Bassirou Sarr ci addiye yu ko sëriñ Bassirou Sarr jébbaloon ginnaaw bu nuyoo sëriñ Bassirou Sarr di ko wax ne murit saadex bi ma ngi koy sant ci biir lettre ba te di ko gërëm di ko wax ne ku ñuy wax Jiili Touré jottali na ma nag addiye yi nga ko jébbaloon ngir mu jox ma ko addiye yi nag mi ngi toll nag ci fukki junni nangu nañ nag lii di addiye ya maa ngi ñaan nag ci doole sëriñ Touba mi ñu bokk suñ borom nangu ko te fay la nag sa yéene maa ngi lay sant nag bu baax a baax ci sa yéene jërëjëf ñu teewlu lettre bi sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke bindoon sëriñ Bassirou Sarr ci addiye yu ko sëriñ Bassirou Sarr jébbaloon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fa ilal muridi saadiqi sëriñ Bassirou Sarr maa ngi lay nuyu lu bari lool te di la sant te di la gërëm bu baax te di la xamal ne Jiili Touré jottali na ma sa hadiya fukki junni
nangu nanu ko bu baax maa ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi yàlla fay la lu kawe sa njortu ba may la ak yokk ak mujj ba li nga yéene lépp nga àggale ko maa ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh al mustaktibu Cheikh Abdoul Xaadir al Mbakki yu loolu mooy lettre bi ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadr Mbacke bindoon digganteem ak sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke moom diggante bu yaatu la moom sëriñ Bassirou Sarr ndax nekkoon na sëfoorub sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke nag daana ko dawalal léeg-léeg boole koo gi itam bi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke toogee xalifa général des mourides itam jébbal na sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke itam ci lu tolloog fukki oto ak ñett addiya boole koo gi itam ku sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke nawoon la ba tax na itam ñaare balaa sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke daa def dara daana ci waxtaan ak kii di sëriñ Bassirou Sarr ndax doyloo gum ko doyloo woon ak yaakaar jum amoon ci ngir barkeb maamam ja di Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ loolu itam taxoon na nag sëriñ Bassirou Sarr yaakaar jooju sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke amoon ci moom mu delloo waat ko itam kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke loolu itam tax na bi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke toogee xalifa général des mourides ci atum 1990 ba 2007 kii di sëriñ Bassirou Sarr itam yit na sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke addiyey suukar ci atum 1990 ba 2004 ci lu tolloog téeméeri tonne ak juróom-ñaar fukk ak ñett di 173 tonnes yu suukar loolu itam taxoon na kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke itam bàyyi ko xel ci atum 2004 nag la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke defoon déclaration di wax murid yi lii di addiyey suukar yi ak lii di xari tabaski yi ba sañoon daal ñu xoolaat ko bu baax a baax ndax metti na lool nag ci murid yi ndax murid bu nekkat yaa ngi jéem a am pëstéef ngir yit nag lii di sëriñ bi am xar te loolu itam moom taxul nag mu yitteel ko lool ndax laajul nag yooyu addiya loolu itam taxoon na nag kii di sëriñ Bassirou Sarr nag soppi nag addiyey suukar yooyu nag mu doon joxe di ko def nag lii di xaalis ngir yit ko ki fi toogal ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul te booba nag kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke la tombeeloon ci atum 2004 ginnaaw bu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke defee déclaration boobu te 2005 ba kii di sëriñ Bassirou Sarr lu tolloog ñaar fukki million ak juróom nag la yit kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ci atum 2006 lu tolloog fanweeri million la yit kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ci atum 2007 lu tolloog 40 millions la yit kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ginnaaw 40 millions yooyu mu yitoon sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ci atum 2007 dafa daanu waat ay fan yu néew lañ ca teg mu yóbbu waat lu tolloog fukki giléem ak ñaar fukki naka boole koog nag fukki million addiya ngir yitaat ko baax ki sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke nakate nag addiya yooyu mooy addiya yi muy mujjee jébbal ku baax ki sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke kon nag wàllu addiya lu takkoo takku nag la ci jëmm ji def nag di sëriñ Bassirou Sarr jaamu ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim ba tax na kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke xorondom la ko tudde woon ndax daana ko wax ne ñiy jëlee ak ñiy indi ñooy dajee ginnaaw sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke alaaji baara nag moo toog xalifa général des mourides tim noonu mu defoon itam ci waajuri alaaji baara yi moo xam Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Fadal Mbacke sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadr Mbacke ba ci kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke bi alaaji baara toogee xalifa général des mourides itam lépp lu mu amoon itam nag moom la ko jébbaloon ngir xaadim rasuul ba tax itam jox na ko addiya ci lu tollu juróom-ñeent fukki nag ak juróom-ñeent ak ay millions yu takkoo takku keroog sax alaaji baara mi ngi wax nag mbooloo moomu indi woon addiyey sëriñ Bassirou Sarr yooyu di leen xamal ne moom de bu toogul woon toogaayu xaadim rasuul du xam kan mooy sëriñ Bassirou Sarr ngirug pastéefam ak jàmbaaram ci yoon wi sëriñ Touba Cheikh Soye bu Mbacke ko amoon relation la ak kii di sëriñ Bassirou Sarr ba tax na itam kii di sëriñ Bassirou Sarr tudde na ko doom Cheikh Mourtada Mbacke ibnu xaadim rasuul ku jaxasoo woon nag kii di sëriñ Bassirou Sarr la jaxasoo googu ñu jaxasoo woon tax na kii di Cheikh Mourtada Mbacke bindoon lettre nag kii di sëriñ Bassirou Sarr di ko wax ne ñetti fan nag ci weeru korite gi nag danaa seet si kii di sëriñ Abdou Lakram Mbacke ci wàllu ngan nag jëmale ko nag ci ak màggal soo ma fa fekkee nag am naa yéene nag egg si nag foofu nga dëkk man Cheikh Mourtada Mbacke nag ibnu xaadim rasul maa la bind lettre bi ñu teewlu ko. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ilaa sëriñ Bassirou Sarr maa ngi lay nuyu lu bari di la digal ngeen feddaliku ci jaamu sunu borom amaa baxdu danaa dikk kër sëriñ Abdul Akram ci niti fan ci kore gi inchaa allahu ngir def fa màggal su ma dikkee soo ma fa fekkee xañ na ma xag si sa kër maa ngi lay gërëm te di la ñaanal asalaam tawfiq Muhammadul Murtada. ginnaaw njabootu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim gu góor gi itam noonu la ko amee woon ak njaboot gu jigéen gi rawatina kii di soxna Maymunatu Mbàkke borom laylatul xadar ndax ginnaaw gu soxna May Mbàkke doon màggal bis bii nag du guddig laylatul xadar waxtaanoon na ceeg jëmm ji nag di sëriñ Bassirou Sarr jaamu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ba tax na sëriñ Bassirou Sarr def na lu am solo nag ci guddi googu nag di laylatul xadar ba nëgëna itam nag ndono loolu mu fi bàyyeeloon njaboot gi ñu ngi koy wéyal ndax sasoo woon na ci soxna Maymunatu Mbàkke ba ca gug laylatul xadar gu ne mu jébbal ko ñaari junniy ginaar ngir bis boobu jullit ya cay teew mën a xéewlu ak yeneen yu mu séqoo nag jëmm jooju di soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Touba Seexul Xadim ba tax na itam njabootuk Seexul Xadim gu jigéen gi ñu ci takkoo takku kii di sëriñ Bassirou Sarr tudde na leen doom noonu itam ni la amee
amee woon relation nag ak mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ndax kii di sëriñ Abdul Aziz Baara ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam foboon na doomam jébbal ko di ku ñuy wax soxna maam Ami Mbàkke sëriñ Ibrahima Ñang bokkoon ci mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim kii di sëriñ Ibrahima Sarr itam dëkku woon na doomam ba tax na itam moom meññ kii di sëriñ Souhaïbou Sarr ñu tudd sëriñ Souhaïbou Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul kii di sëriñ Moustapha Fall nekkoon taawu maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiina kii di sëriñ Basiiru Sarr itam yoroon na doomam di soxna Jee Fall ak ñeneen ci mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim wala ñim jamantaloon nag ci yoonu murid wi amonte woon nag ñoom nag ak jaxasoogu yaatu kon jërëjëf nag bàyyi soxna Waalo Sarr ci loolu nag la sax di liggéey di yar di jàng ak di jàngale ba nim génnee àdduna ci atum 2009 laataa muy génn àdduna ci atum 2009 toog na fi nag toogaayu waajuram di Seex Sëriñ Sarr ci atum 1975 ba 2009 mu toll nag ci fanweeri at ak ñeent yu mu wuutu waajuram wa nekk na fi itam xalifa maamam di Cheikh Ibrahima Sarr Njaaña ci atum 2005 ba 2009 mu toll itam nag ci ñeenti ati suñu boroom yu mu wuutu maamam ja Cheikh Ibrahima Sarr Njaaña kon moom Sëriñ Basiiru Sarr nag am na tawféexi toogaayu waajuram am na tawféexi toog itam xalifa ak maamam di Cheikh Ibrahima Sarr Njaaña xalifa waajuram boobu di Cheikh Sëriñ Sarr ginnaaw ba mu fa bàyyi ko ci atum 2009 ku ñuy wax Sëriñ Xalil Sarr mooy ka ko fa wuutu te xilaaf ak maamam di Cheikh Ibrahima Sarr bi mu fi bàyyi ko ku ñuy wax Sëriñ Moustapha Sarr nag mooy ka ko fa wuutu ci xilaaf ak boppam nag ginnaaw bu mu fi bàyyi ko ku ñuy wax Sëriñ Sang Sarr mooy ki ko fi wuutu ñu ngi ñaan nag ci dara jey waajuram yi ak maamam yi yàlla na ko suñ boroom fay foofu mu tëdd moom Cheikh Basiiru Sarr mu taxawal nag lu takkoo takku nag ci ay daara ndax kat yoonu wii mu bokk kat di yoonu murid tim lool rek la xam kiñ ko joxoon di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ibnu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim tim ci liggéey dong nag la ko toqantal waajuram Cheikh Sëriñ Sarr itam laataa muy génn àdduna ci atum 1975 lettre bi ñu ko bindoon mi ngi doon sàkku itam ci biir lettre ba di ko wax ne itam na wéy nag di liggéey loola itam nag tax na nag mu taxawal ay daara ñu mën cee ràññee daara ju nekkoon ci dëkk bii nag di muux ràññee nañ ci daara ju nekkoon ci dëkk bu tudd Taneeful ràññee nañ ci itam daara ju nekkoon ci dëkk bu tudd Jaxaaw Siin ci dëkk bu ñuy wax Boofa ràññee nañ ci itam daara ju newoon ci dëkk bii nag mu sanc di Touba Xaddama nag mi ngi ci diggante dëkk bii nag di Kaffrine ak Kaolack ci wetu dëkk bii nag di Kër Mbukki Touba Xaddama googu sax moom moo ko sanc ci ndigalul Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci 1984 ginnaaw bu mu ko joxee ndigal ngir mu gor dëkk boobu sancaatoon na beneen dëkk itam wala beneen quartier itam ci dëkk bu sell bii di Touba ju suuf su yaatu ju ko Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké jébbaloon ci atum 1987 di Touba Lansar nekk itam ci penku Touba amoon na kër itam fii wuuf jumaay Touba ji jàkkaarloo kër Sëriñ Touba kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu ko daa wooye kër Sëriñ Basiiru Sarr waaye jamono ji ñuy waxe ak yéen na kër googu nag nekkul nag ci loxoy njabootu Sëriñ Basiiru Sarr waaye kër ga ba nëgëni itam na kër Sëriñ Basiiru Sarr lañ koy woowee ak yeneen ni kër nag yu mu amoon nag ci biir réew mi ci dëkk yii nag la newoon di yar di jàng ak di jàngale ak di tarbiya nag mbooloo mi koy yaakaar ngir jëmmi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moom Sëriñ Basiiru Sarr tim nag am na ay góor yàlla yum defar nag ba ñu xëy nag di defaree muy luñ tuddee ay cheikh ñu mën cee ràññee cheikh bii ñu tuddee Cheikh Njaga Mbay nekk tim nag ci dëkk bii nag di Njaaréem Cheikh Njaga Mbay tim nag bokk nag ci jàmbaar yi toppoon Cheikh Basiiru Sarr di ko liggéeyal def ko sëriñ ak cheikh bii ñu tuddee Cheikh Mor Fall ci dëkk bi itam nag di Ndakaaru ak yeneeni cheikh nag yu sëtub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bii seexal ngir ñu ànd di liggéey ngir jëmmi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ci yar jàng ak jàngale nag ci la sax nag ba nim génnee àdduna ci atum 2009 Cheikh Basiiru Sarr nag di jaamu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim di doomu Cheikh Sëriñ Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak ku ñuy wax soxna Saynabu Jóob mi ngi génn àdduna bisub alxemisa ñetti fan ci weer wi di weeru digg ci atum 1430 ci gàddaay gi alxemis ñetti fan ci weer wi di weeru digg ci atum 1430 ci gàddaay gi dëppook jeudi 22 octobre l'an 2009 ci suuf soosu ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké dëloon di Touba Lansar ci kër googu nag mu amaloon boppam ci quartier boobu nag di Touba Lansar ci bisub alxemis boobu nag la génn nag lii di àdduna ñu wóolub su tub ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim di Sëriñ Moustapha Salihu Mbacké mu woolu nag kii di Sëriñ Abdou Diop imam ak kii di Sëriñ Amdi Bousso di noddukat ak kii di Sëriñ As Jaxate ngir ñu taxawu su tub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ boobu di Sëriñ Basiiru Sarr jaamu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ginnaaw bu ko ñetti góor yàlla yooyu taxawoo ba noppi nag Sëriñ Moustapha Salihu nag moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci armeer yu mag yi ca wetu maamam ja ak waajuram wa di Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Sëriñ Sarr moom Sëriñ Basiiru Sarr nag ay xalifaam ñii la tëddee Sëriñ Sang Sarr nag moo ko wuutu ci le 22 octobre 2009 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuram wow di Cheikh Basiiru Sarr ak mbooleem nag ñum séqal Cheikh Basiiru
Basiiru Saar moo xam góor ak jigéen ak mbooleem taalibey Cheikh Basiiru Saar yi ak soppe yi suñ boroom am na ko mën na ko yàlla na ko def ci daraja yi jasaaka Cheikh Basiiru Saar nag am na bis nag buñ koy fàttaliku ci li ñu tuddee sant guñ koy sant ci sant gum daa sant ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moom nag la ak njabootam ànd ak ay taalibeem di ko wutal nag bis nag at mu jot nag ngir di ci fàttaliku seen waajur wa Cheikh Basiiru Saar sant gum daa sant ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñoom itam nag ñu wëlbatiku di ko sant nag ci sant gum daa sant ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim màggal gi nag amul bis fixe nag ci at mi saa bu ci njaboot gi waxtaanee ba juboo la ñuy jàpp bis boobu nag ngir di ci fàttaliku sëtub Cheikh Ibrahima Saar Njaañ ba di Sëriñ Basiiru Saar ñuy ñaan ci doomu soxna Seynabu Jóob ba ka waajuram faye woon Cheikh Basiiru Mbàkke ibnu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yàlla na suñ boroom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ci darajey waajuram Cheikh Sëriñ Saar amiin